Missirah TV, la chaîne toute actualité culturelle et religieuse. ginnaaw loolu di dénk suñu bopp te di leen dénk wala di fàttali suñu bopp di leen fàttali wala sax rek ñu bokk fàttaliku ak ragal yàlla. mbokk yi nañu bàyyi xel bu baax a baax suñu borom subhanahu wa taala ci lépp lu ñuy def ak lépp lu ñuy wax. nañu xam ne ci ragal yàlla suñu borom subhanahu wa taala ci la ñuy amee jàmmi àdduna ci la ñuy amee muccuk alaaxira. nañu bàyyi xel suñu borom subhanahu wa taala ci góor-góorlu rek ci jéem a jëfe ndigal yi tey moytu tere yi. lépp lu yàlla tere mënees naa bàyyi lépp lu yàlla tere mënees na koo bàyyi ndax jàmmi àdduna nekku ci muccuk alaaxira néew ci. lépp lu yàlla digle nag jafe naa def waaye ñu def ci suñu kéemtalaay kattan ndax mbooleem lu mu tere moom lor rekk a ci nekk nag lor rekk a ci nekk. moo tax bàyyi ko jullit bu góor-góorlu xam li ko war naa xam ne mën na koo bàyyi te lépp lu yàlla tere nag mënees na koo bàyyi ndax am na lu ko wuutu lu ko gën amaana sax nag mu gën koo yomb. kon nañu bàyyi xel suñu borom subhanahu wa taala bu baax a baax ci digle yi ak ci tere yi. ragal yàlla bu baax ci digle yi ak ci tere yi. ragal yàlla bu baax ci jëf yi ak ci wax yi te xam ne lépp lu ñu def tey mbaa ñu wax ko danañ ko fay bu ëllëgee. lépp lu ñu def mbaa ñu wax ko am na lu ñu ciy war bu ëllëgee mbaa am na lu ñu ciy warlu. kon nag nañu ragal yàlla ci jàng ngoo bu baax. mbokk yi suñu buntu waxtaan tey dafay jëm rekk ci ab sëy ak jafe-jafe gàllankoor yi koy mën di faral di am ak ñaari fi muy jóge waaye buñ ci bëggee mucc itam naka la ñuy mën a def ba dëgëral ko ci ni ko sariya bëgge. denc soxna mooy benn option bi islaam teg ngir yaatal société bi. mooy benn option bi lislaam teg ngir société bi mën a yaatu. beneen bu mën a yaatal société bi lislaam moom àndu ci xamu ko itam bëggu ko diglewu ko. te lislaam nag léppam ci nit ñi rek la wékku maanaam nit ñi ñoo ko tax a jóg di góor di jigéen di mag di ndaw ni ñu ko baaxoo waxe ni nit ki juddoo ba ni mu génn àdduna jataay bu mu def rek taxawaay bu mu bëgg rek lu mu nar rek lislaam am na lu mu ko ci digal wala lu mu ko ci tere. kon nag cosaanul loolu sosug loolu noonu nag kon dafa ñor lislaam ni ko buñ sosoo ba noppi ni ñu war a doxe ñore ndax lislaam bawut dara nag bawut dara. comme moo tax société bu nekk kër gu ne ñu war koo sos ci li suñ borom waxe ne noonu la ñuy sose ab sëy muy almawadda war rahma mooy cofeel ak yërmande gu mat sëkk te bañ koo sos nag ci safaan bi te ma ni bañante ak yu ni mel. loolu moo tax yàlla wax ne bi mu leen bindee ngeen nekk ñaari way dencante mu ne wajaala baynakum mawaddatan wa rahma. loolu moom yàlla moo ko sàlloo mooy bu ngeen dencee te yàlla tax rek la cay tege moom yàlla moo ko rek seen biir mooy mawadda ak rahma yépp moom yàlla moom moo ko sàlloo. malgré tout ak loolu yépp nag téewul nag jamono bu nekk ay jafe-jafe ak yi gàllankoor nag di am ci diggante way dencante yi. wéetu ci nekkut ne diggante way dencante rek mooy am jafe-jafe jëmmi doomu aadama yi rek ñoo baaxoo am ay jafe-jafe seen biir moo xam muy ñaari way dencante moo xam sax ñaari nit yu dëkk ñaari wayjur ay doom mag ak rek lu mën a doon nit ñi moom ba ci ki nga jotee ki nga séqalu dara te ngeen bokk dëkk bi rek mbaa ngeen bokk ëtt bi lu mu mën a doon
bis bi yàlla sàkk nag ay épreuve ay jafe-jafe di taxaw seen diggante yoo xam ne léeg-léeg la koy waral dana ko jar léeg-léeg dara sax du ko waral nag da ngay xëy rek yëg ne yàgg diw da ngeen a am problème waaye daanaka fi ne kenn mënta wax lan moo ko waral xeeti jafe-jafe yooyu moom yàlla moo ko bindaale ak nit ñi maanaam ci sunnatul xayaat la bokk nit ñi di amee jafe-jafe ci sunnatul xayaat la bokk waaye xeeti jafe-jafe bu mu mën na doon nag lislaam bëggut nag ñuy bàyyi loolu muy yàgg ci diggante nit ñi des koy daal di régler wutal ci solution lu mu mënoon doon bu fekkee ak réeroo la woon ñu waxtaan gindi ko bu fekkee ne ak yàqoo la woon ñu defare bu fekkee ne yeneen la woon lu mu mën a doon rek ñu seet lan mooy nekk solution ba ñu jéem koo régler loolu nag da cee rawati nag ñaari way dencante yàlla nee na bu ko neexoon ñépp nekk wenn xeet képp bañ a am benn jafe-jafe bañ a am genn wuute waaye nee na duñ dañ di wuute nee na loolu moo tax suñu borom bind leen dañuy wuute ñu wuute ci jëfin wuute ci gisin wuute xalaatin wuute ay doxalin loolu nag rawatina nag ñaar ñoo xam ne amaana sax xamante wuñu woon ba ku ne am nekk mu kàllaf mat sëkk wala doon magum jëmm mboolem luñ leen doon tere dañ leen waxoon ne leen bu leen wéet séqu leen waxtaan séqoo leen xoolante séqoo leen laalante séqoo leen dara bokk yi ñu xëy ay kilifa dajee ci jàkka mbaa ci kër mbaa feneen fu mu mën a doon wax ay kàddu dama bëgg sa njaboot ji may naa la ko kàddu yooyu képp daldi daganal mbooleem lu araamoon seen diggante ci njalbeen sañ leen woon a xoolante sañ leen woon a toog waxtaan ci fu ak wéet sañ leen woon a laalan sañ leen woon dara waaye ginnaaw tàkkusaan wala ginnaaw timis wala waxtu wu mu mën a doon wa kilifa yi tooge ci jataay ba kay ñaan kay maye ñu fas sëy ba lépp wëlbati ko daal di dagal seen lépp daal di jaxasoo léegi di benn ngeen bokk fu ngeen dëkk bokk fu ngeen di yeewoo di gisante am na ci ñoo xam ne waxtu wu ne jataay bu ne toujours yéen a ngi nekk suñ bi kooku dafay yomb lool sax ay jafe-jafe di dox seen diggante rawatina nag ak doomu aadama ni ay humeuram di soppi ko moom da ngay xëy rek mere ku la deful dara ni ñu koy waxee da ngay xëy rek mere ku la deful dara te ñaari ku la gën a jege rek nga sit ko nag te loolu nag yàlla beralu ko góor wala jigéen ñépp lay daal loolu moo tax jafe-jafe di yomb ci diggante nit ñi waaye nag rawatina ñaari way dencante waaye yàlla bëggit nag bu jafe-jafe amee ñu saafara ko ci anam goo xam ne noonu la ko lislaam bëggee mooy ñi ko war a saafara nañu ko saafara la ci njëkk mooy ñaar ñi am jafe-jafe nañu toog waxtaane ko waxtaan wala fii wala mag ñi dañuy wax ne réeroo amut ñàkk waxtaan moo am bu ñu waxtaanee ba mënuñoo jindante maanaam mënuñoo juboo lislaam moom ku góor ki toujours moom la jox responsabilité nag jéem a wut fu jàmm man nekk nga andi ko ndax moom la jox pouvoir yépp moom la jox pouvoir ba àgg ci sax ne ko dóor ko bu ko jaree ngir jàmm mën a am waaye bu yooyu yépp andiwut jàmm nag lislaam àgg na ci ne kon wut leen ay représentant ci ñaari kër yépp mooy ñaari way dencante yi ku góor ki ak ku jigéen ki nañu woo seen ay kilifa ñu jéem a toog waxtaane lii ndem bëgg nañ jàmm am seen diggante te bëgguñ ak yàqoo am ci diggante yi ndax nit ki moom moo xam nga denc sa mbokk mu la jege mbaa nga denc keneen koo xam ne du sa mbokk ci lu jege mbaa xamoo lu ngeen bokk bu mu ci mën a doon bu sëy ba xasee am bokk ga gën naa jege bu ngeen bokkutoon dara itam bokk ga sosu na ba noppi kon nag bu ngeen bañee diggante yooyu yàqu ci ñaari ñii di sëy ndax nit moom bokkam da koo jege saa bu jafe-jafe amee mu daal di commencé siiw kenn ku nekk dem di nettali fenn ci say àndi jàmm ak say nit kenn ku ci nekk da ngay daal di jël position ñii di xas ku jigéen ki ñii di xas ku góor ki
loolu nag pour mu bañ a indi ay jafe-jafe seen diggante lislaam daan ne na ngeen woosee ñi kilifa ñu ñëw ngeen toog ngeen waxtaan fa ba'asu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha waaye ki ñuy woo itam du nekk nag ni ñuy wax n'importe qui faw day doon nit koo xam ne li ko lislaam wooyee mooy xakam da koy mat mooy nit koo xam ne mën naa waxtaan te du xuloo nit koo xam ne mën naa àtte te du far nit koo xam ne mën naa wax dëgg ca du wax lu ñaaw nit koo xam ne mën naa laabiire itam ca du far fenn bu ci ku ne andee kenn ku man loo lii ca famille ba bu ko amut ñu dem ci seeni kilifa yi ñu jàpp ne mën nañ ko ñu toog waxtaane ko yàlla mën naa def sutura diggante ba daldi yéwénaat lu dut ne nag daa bokk ci sëy yi nga xam ne yàlla daa waxoon ne foofee fa lay yem waaye su boobaa lam waxoon am wa ashiruhunna bil ma'rufi mooy ngeen ànd nag ci loo xam ne ci ak rafetal lay doon bu fekkee ne rafet ga munta am nag ngeen tàqale ko ci ak rafet ca bañee fas sëy ba imaam ba muy waxoon na ay ñaari baat ne woon na wasartuhu fa imsaakum bi maarufin aw tasrixum bi ihsaanin ñaari yooyu bu ñu koy wax nit ñi duñ ko dégg lool ñaari nit ñi moom la ñuy mujj dégg rek léeg-léeg sax am ci ñii fas nag ñoo xam ne danañ am xelum wax ne diw lañ doon dagaanal diw may nañ ko seede leen ko waaye laataa ñuy àgg foofa am na ay wax yu bari yu ñu wax ne woon nañ diw ñu ngi koy dagaanalal diw ci faradas yàlla ak sunna sidina Muhammad waxoon na ci canuk ay moroom lañ ko koy ñaanale waxoon na ci ndigalu ay waajur lañ ko koy maye waxoon na ci teewaayu seede yi waaye waxoon na ne ci sartu ñu mën a ànd ci ak njekk bu munta am nag ñu tàqalikoo ci ak njekk bu ñu demee ba xam ne tàqalikoo ci ak njekk moo ci def ñu daal di tàqalikoo ci ak njekk ñaawoo bañ a am bu ci njaboot amee diggante du yàqu tey te du yàqu bu ëllëgee waaye lu dul loolu buñ seetaanee rawatina suñu jamono jii ñun suñu classe yii nga xam ne ay gone lañ ci jigéen ñi ak ci góor ñi dañuy xëccu jëm ci sëyu li tubaab bi wooyee troisième mois nga xam ne daal dañ ciy bëgg a génn kilifa yi ba mu set wicci ñoom kese ñu def di seere te mënuñoo seere dara bis bu yàlla sàkk coow li dur mooy am duñ sax am dalu bu waxtaan ñu ne sëy ba tas na loolu moo tax ci statistiques yi génn ñuy wax taux divorce yi ni mu gënee bare fekk na xalaatuñ ne am na lu ko jiitu loo xam ne moo waral loolu mooy liberté bu ëpp bi ci lépp ab sëy dis koy aar te niñ koy aare ay kilifa yu leen ca jiitu gën leen a xam di leen digal ak di leen tere di leen laabire ak di leen conseiller ak di leen waxtaan ak ñoom da ciy am loolu lu ngeen fi gis mu sax ba yàgg ba ñuy feete ay 50 ans de mariage ak yu ni mel ci suñu vie yu mel noonu rek moom moo ko mën a aar waaye muy ku góor ki muy ku jigéen ki su bëggee delluwaat ci li joxe ay xalaat ci jamono day yàq rek waaye du defar ndax xam ngeen ne bokk yi sëy li ci intervenir li ciy dugg dafa bari ni ñu ko waxee léegi kilifa yi nga xam ne dañoo am àq ci dugg ci seeni diggante njaboot ngir defare leen am na ñeneen ca kër ga ñoo xam ne xawma ndax am nañ àq ci dugg ci sëy bi ci aadaam dit waaye danañ ci dugg moo xam muy njëkk yi ak yu ni mel bu njëkkoon ñooñu lañ daan tuumaal naan ñooy yàq ndeem bu fekkee ñu ngi yàq ba léegi mais am na ñeneen nag léegi ñu leen gën a danger fuuf te ëpp leen accès nag ci nit ñi ndax léegi nit ki moom yow moom man ngaa tëju ne diw moom du ma wax ak moom ci sama mbiri sëy du ma ko diglu lu mu ci wax du ma ko dégg loolu mën naa ne waaye xam nga kan moo gën a danger mooy ki nga xam ne saa boo taalee sa téléphone janloo ak moom mu ne ab influenceur la mbaa leneen la ku mën a doon dogu nag ci di la conseiller loo xam ne xamu ca dara ndax sëyut benn ñaar bu dee sëyit anam ga muy sëy bokkut ak yow anam gi ngay sëy ndax joxe xalaat ci lu mën a doon dafa am solo nit ki mën ngaa ñëw di ko conseiller waaye na nga xam ne même sa xalaat bu rafetee mën naa am bokkut ak bi war a régler ak problème am ndax kenn ku ci nekk ak réalité yi ko wër ak na muy doxale ak kam yor nam mel neex deret ga naqari deret ga nangoo digg ga et cetera yooyu yëpp
dafay jouer ci xalaat bi nga koy jox tant que dundoo li muy dund nam koy dundee ak fam koy dundee mënoo koo jox xalaat bu mën a doxal 100% problème am boo ci boolee nag nit koo xam ne yow bokku leen sax environnement bokku leen sax société bi ngeen di dund day ndax day mel ne parce que vraiment boo xoolee xeeti sëy yi am ci yenn série yi ñuy dawal ci Sénégal ak yu ni mel ak suñu réalité bi ñuy dund ñun fii fi Bawal en tout cas day mel ne dañoo jegewul dara bokkuñ dara kum ci mën a doon ci ñaar ñi nag su bëggee di jële ay leçon ay jàng ci ñee wala ñemel na moom ta toog di wax sëñ bi jafe-jafe mën naa am ndax kee la muy wax ak yow li ngay dund bokkut kee na muy dunde ak yow li ngay dunde bokkuñu lix bi ñuy incarné ci série yi ak yu ni mel xaajuñ koo am ci seen dëgg-dëgg te buñ la ko bëggee imposé nga bëgg a jàpp ne noonu rek nga war a doxee problème day am te solution da ciy jafe ndax yow ka nga def idole modèle ba nga teg ci sa kanam di jàngat ci moom ak di roy ci moom non seulement moom ci boppam ci dëgg-dëgg dundut loolu waaye yow sa bopp rek boo ko bëggee indi fi ngay dunde coow day bari te jàmm du am kon nit ki na xam ne bu amee jafe-jafe mbaa mu soxla ku ko xalaat le na seet ci ay kilifaam ñaca ñor tamat ci moom royuwaay wa sa wayjur wa nga xam ne bëggal na la jàmm te bëgg nga sëy soo boo ko laajee dana la wax xalaat boo xam ne dana xaw a jege lool ak lim jàpp ne ak li mën a régler sa problème waaye ñële boo cee jël lañ lay wax ak lañ ñuy def dara jee méngoowut ak réalité bi nga xam ne moom ngay dund te sax nag lañ lay wax tegu ko ci sariya mbaa boog lañ ko teg sariya ja am na aada joo xam ne muur na ko bu baax a baax a baax léeg-léeg nga dégg ci waxkat yi yooyu ci rajo yi ak télé yi am na ci jamono ji na am na ci vidéo bu fi viral ustaas ba di wax ne jigéen wërta togg wërta fóot wërta bale bu amee doom nàmpal sax dañ ko war a fay mu di ko def nee na loolu la sariya jàngale amaana loolu la sariya jàngale waaye moo ne de ci wet ga rek xanaa kon bu fekkee ne dañoo bëgg a doxe noonu mooy léegi na jigéen def loolu yépp ñu koy fay góor moom daan ne man sariya dane ma jigéen moom ñaari yoon dong nga ko war a xottil mooy bu tàngee nga wutal ko mbubum tàng bu seddee nga wutal ko mbubum sedd Tabaski gii bëgg a ñëwal la ci ginnaawam lépp xotti waruma ci sëñ bi dañoo wut noonu daa am yeneen yu rafet yoo xam ne lislaam da koo fekk ci ñun ci suñuy aada mu rafet mu bàyyi kook ñun moo di waddu jigéen jamono bu nekk nga koy wutal bu méngoo ak jamono ak yu ni mel waaye jigéen yi itam yee yépp mu di ko def te xam ne ci sëy bi la bokk kon nit ki lay jox conseil ak nit ki ngay diglu na fekk ni xam na li ngay dund tam xam na li ngay dund tam la muy wax niroog moom bu dul loolu nag nga ba ko fa en tout cas ñoom ñépp moo xam mooy ki bind théâtre bi ak réalisateur bi nga xam ne moo jël personnage bu mu jàpp ne war naa niroog yow mu incarné loo ko loo xam ne daanaka day mel na yow muy dox maanaam yow da ngaa bëgg mel noo xam ne dañoo wut kenn tegal la ko mu mel na yow bis bu set nga jàpp ne yow ni kii nga war a mel sëñ bi dañ ciy topp di xëy di ci dox ba yàq mboolem loo amoon te loo fa def doo ci am barke liggéeyub ndey añub doom waxi wolof la waaye nañ xam ne lu mën a jeexital la ci nit njaboot ngay am bu ëllëgee kon ku bëgg am njaboot goo xam ne dañ leen di sagoo ci diina ji di leen sagoo ci àddina bi da nga koy nangoo liggéey te nag nangu gi moo ci am solo nit mën naa ne ci kër jigéen di kërti di sonn fu ñu ko gis mu mel ne dox waaye dara du ci jigee ci njariñ ndax ma ngi def waaye xol bi nanguwut xol bu nangu moo ëpp solo lépp yàlla ñu yàlla defal dégg ak topp yàlla ñu yàlla sàmmal suñuy njaboot yàlla ñu yàlla defal xoli muñ ba mboolem lu ñu sariya dénk ci njaboot yi ak ciw kër yi ñu def ca nam ko bëggee yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina amin